12 heures pastéfien et interpelle Sonko nee na 72 heures yi nga xam ni moom la waa Pastef di defal gars yi nañu ko bàyyi saisir na Ousmane Sonko pour mu jàpp ci pour gars yi dootuñu 72 heures kenn. beneen bi mooy Ousmane Sonko démb dañ ko doon xaar ci dañu waxoon ni moom mooy topp Madiambal Diagne extradition beeg yooyu yëpp Ousmane Sonko tontu na mais indirectement nee na s'il n'extrade pas je ne vais pas extrader loolu nag cote la bu mu dóor ndax xëy na seen doom yu nu yor ci réew mi dañu soxla ko sa jàngat ci ñaari questions yi ma la posé mu di Alioune Tine nee na mi ngi sàkku ci Ousmane Sonko mu ñaan Pastef ñu bàyyi 72 heures yi ak li nga xam wax na ko mu di bu fekkente ni France nanguwuñ di extrader li ñuy soxla ñoom du ñuy extrader muy réciprocité. ñaan Ousmane Sonko ñu bàyyi 72 heures yi mooy Ousmane Sonko dee ci politique réseaux sociaux yi mu dee ca. mooy arme bi Ousmane Sonko gën a am bi gën a fatal moo di réseaux sociaux yi. le fait mooy nga demander 72 heures yi bañ a am. mooy ngeen réussir li ngeen bëgg. pourquoi 72 heures am parce que da ngaa saaga Ousmane Sonko. pourquoi 72 heures am parce que da ngaa bëgg a sosal Ousmane Sonko. pourquoi 72 heures am mooy parce que da ngaa bëgg a manipuler les Sénégalais. léegi lan moo tax 72 heures juddu. mooy parce que fi nga bëgg a jaaree ba yàq image Ousmane Sonko. foofu la ñu wane ne yow li ngay nekk du dëgg. Alioune Tine li muy ñaane ji xam nga mooy lan. mooy Ousmane arme bi nga gën a am. ñàkk ko. xam nga mooy lan. mooy lan. bàyyi leen 72 heures yi ñu ñëw defar image Diomaye. wii dafa am combat bu ñu war a gagné ci réseaux sociaux yi. ban directif la ñu joxe. ci Diomaye président. dem leen ngeen défendre. parce que da nga am président boo xam ne moo ëppale VAR. ballon d'or VAR ki ko fi jël xam nañ ko. léegi mooy Pastef bu leen yëngatooti mooy Pastef bu leen wane seen doole. mooy Pastef bu leen politique. maanaam bu 72 heures amul. mooy presse bi dañuy continuer di manipuler. bu 72 heures amul. mooy ki nga xam ne moo di Yérim ak Madiambal dañuy continuer di wax. bu 72 heures amul mooy dañuy gën a yàq image Ousmane Sonko. bu 72 heures amul. mooy dooley Ousmane Sonko. ci li tax nit yi ànd ak moom mooy juge na. parce que jàppal ne pour ñu yàq image Ousmane Sonko lenn la mooy nañuy manipuler. li tax boobu ak tey amuñu ca ndam. parce que dafa am ay nit yu nekk ci réseaux sociaux yi. te kenn du xaar kenn. te ku ne day défendre Ousmane Sonko ngir gëm-gëm. Macky Sall da ne woon ki nga xam ne mooy liggéey moo gën a yomb te li may liggéey fësul. Alioune Tine ñaanu 72 heures yi parce que jàmm la bëgg dafa ñaan 72 heures yi Ousmane Sonko ngir lor Ousmane Sonko ci politique. bis bu ñu demee ba réseaux sociaux yi. ni ñuy dooleel di jàppale Ousmane Sonko mooy ci fini. 72 heures yooyu moo génne ci Diomaye 40 000 abonnés. 72 heures yooyu mooy nit ñu bëri doon naroon manipuler reculer nañ. nee na Ousmane tegal sa arme ñu rey la. lii la pour mu gàtt. tegal sa arme ñu rey la. tegal sa arme ñu rey la. tant que 72 heures yaa ngi fii di am. mag bu ciy wax da ngay xool li ngay wax mooy ku naroon manipuler da ngay xool li ngay wax. mooy ku naroon désinformer da ngay xool lay wax. boo naroon attaquer Ousmane Sonko da ngay xoolaat li ngay wax. 72 heures man fii yàggul am na ci kenn koo xam ne man 72 heures ma ko 2 heures de temps laa mayee rek ñu def communiqué. te man saago léegi naa ñëpp dajaloo def réunion ñu jël sama photo croix. dem ca kër ga kalaame. di saaga woo. sosoo. man du ma saaga mag. du ma la sosal. du ma la manqué respect. da ngaa laaj rek. waaye boo ñëwee ba ci penc bi. pour nar a yàq xelu Sénégalais ma laaj la. laaj bi nag moo andi communiqué ma ne leen man mii jëmm ji. wallaay li nga laaj plainte du ay imam di xutba di dugg ma ne leen nag xam nga lu neex ci wax ji mooy yoon moom mënoo leen maa toppee ci nàngam. waaw da ngaa laaj rek. laaj dong. léegi nag bu ma waxul woon. Sénégalais am nu ñu xoolee Ousmane. mooy ku mel ni man du leen arrangé ku mel ni keneen du leen arrangé. mbaa xam nga gars yi dem nañ ne fi ñu toll nii pour faire face ak Ousmane. foog ñu dem xooli ji des personnes yoo xam ne peut-être dañuy wax ci moom lu baax wala dañuy wax ci moom dëgg. mooy ëllëg ñooñ mooy da ngay jékki-jékki ñu ne Feeling Dakar dañ koy croix beneen télé dañ koy croix. parce que lu ñu ciy jublu mooy foog ñu atteindre Ousmane Sonko. dooley Ousmane. mooy ñi nga xam ne Ousmane xamu leen. dañoo am lu ñu bokk ak moom. bokk réew mi am gëm-gëm bi. lii lañ ci jublu.
d'accord s'il n'extrade pas je vais pas extrader. fu la mooy jaay Dakar. lu ko may ma ñam jeexal ko. waaw moom ñàkkul fayda. Ousmane du nit ki ngay fekk laal mbaxanem dem. Ousmane nekkul si yooyu ngeen defa non côté diplomatie c'est-à-dire rafet ak yooyu non non. Constance moom mooy Ousmane Sonko li moom si politique. xeex moo ko may li mu am kàddu gu dëggu moo ko may. fi mu ca nekkoon démb fa la ca ne. dégg naa tey waa jooju moom dama ko yërëm. yow benn daw nga. bàyyi fi sa jabar bàyyi fi sa doom. bee gën a pire ngeen topp ci journal yi pour sax au moins ñu ne demal nga liire ji une bi liñ def tey. dem def ji non c'est-à-dire jabar ji dafa feebar neen pavillon spécial loolu dara amu ca. kon feebar bi amul. ah déedéet ñoom nee dayoo bi ñu ko yóbbu ni ñu yóbboo feebar waaw da nga yóbbu ay journal ñu jàmbal la. ma jàmbal moom buy jàmbal jabaram. kuy jàmb gratuite boo naree kuy jàmb pour ma jàmbal mooy jàmbal boppam France. bu naree jàmbal kay jabaram jàmb ji dina mat. yàlla na jabar ji wér ak jàmm. amiin yaa rabbi. feebar bu mu mënti am. Pape Mamadou Seck mënoon na am feebar bu ko gënoon pire te dañ koo tëjoon. feebar bu mu mënti am feebaru Pape Abdoulaye Touré moo gënoon metti. wax ji mooy bàyyi leen di làqu doon jëlee prison di ko bàyyi leen di làqatu ci ginnaaw yi presse di tappale. waa léegi yow ñëwal na ñëw ñu dem maquette mu ñëw ñu delloo ko Serigne Saliou ak kee moom ñu téye ko. yow ñu naan koppar gi ni mel nga daw bëgg génne sa jabar génne sa doom xanaa ay tappale mënul nekk foofu. Cheikh Bara leen fi gënoon feebar Ousmane leen fi gënoon feebar Pape Mamadou Seck gënoon feebar. yal na ko yàlla yërëm. fii nag dañuy toog ci politique parce que bëgg nañ def l'opinion ne waa ji soxna si mënul dox. pousse oui l'opinion. c'est-à-dire waa ji jàpp na ne moom fi ñu toll nii pour ñu génnee nit ki foog ñu génnee dossier yi. léegi nag bu ci yoon ànd ak ñoom suba mën na ci ko cee génne parce que foog ñu préparer pour suba bu nit ki waree génn. ñu ne feebaram a tax. loolu lañ ci jublu. mais li yàlla xam doy na ay tappale la. am na lu ma bëggoon a wax waaye temps bi jeex na mu di diaspora bi bu France def nañ conférence de presse waxtaan ndax ñoom dañoo gisul communiqué boo xam ne convaincre na leen ndax waa Belgique ak waa Italie ak waa Allemagne ak waa Luxembourg ak ñoom ñëpp daal joxe nañ seen communiqué ne daal ñu ngi ci derrière Pastef et derrière Ousmane Sonko xam naa temps bi jeex na waaye nag. loolu après le 8 la benn nit leen bëgg a téye en otage di buum ñoom ñu bañ ko te mu nekk di loo xam ne lu am fula la parce que après le 8 la te après le 8 xam nga lu bëri dafa war a feeñ. moo tax nga gis li ni mel. en tout cas dinañ si ñëw gën a yaatal. incha allah mais li wër ba wër mooy crise parce que France les patriotes de France bëggatuñu Alioune ak soxnaam sa. dañoo bëgg. xam nga lii yëpp lu tax ma am. le 8 a tax. le 8 bi jàll. waaw bi Ousmane Sonko ne après le 8 ñuy jëfur. waaw ñuy jëfur communiqué daa waroon génn foog nga waroon xam pro Diomaye pro Sonko. waaye ji nag pas yi mu teg nii dañoo xool boo xool niroowul pro Pastef te niroowul pro Sonko pro kan la nar a doon. loolu la gars yi laaj. loolu la ñuy laaj. léegi nag fu ñu toll nii dañ lay teel a néewal doole. gars yi dañuy mettre la pression. pour communiqué yi la. yaa naroon jël ci cellule bi ñu la jox nga utiliser waa France pour dóor ko ci kaw Ousmane. Ousmane jëlaat na waa France dóor ko sa kaw ngir yow nga bax. joxe na franc bu fële gars yi nañ ko lijjanti seen bopp. déedéet yow kay yaa fa dul amati yëkkati leen. pourquoi ñuy dem bay dute naan waa ji moom la ba du moom. Ousmane a tax de. bi communiqué di génne. kii ñël la xanaa xamoo sax man Ousmane dafa am lu ma ko doon conseillé fi ñu toll nii. mooy. bu ma ko doon conseillé dafa am lu ma koy conseillé waat tey. mooy lan. bu ma sañoon fii ak 15 jours na woote waat ndaje mbaa mën na ko bañ a def bu mag a mag de na woo bépp membre boo xam ne daa bokk Pastef ki gëm projet bu Pastef bi ñëwal. loolu de mooy ñi ànd ak man nañ ñëw taxaw ñi ànd ak beneen camp bi nañ ñëw taxaw. Ousmane Sonko ku dem bokk nga ku demut bokkoo. ku koy dégg xam naa man mënuma koo gis mënuma koo dégg waaye bu nekkee dégg ngeen Ousmane Sonko. di ko dégg. te pourtant def na ko de yaa si bàyyil xel. le 7 mooy tiiñal bi. waaw moom ci moom laa naroon ñëw le 7 bu journée. waaw moom la tiiñal le 7 bi Ousmane ngir yàlla defal discours balaa boobu. mais waxoon na sa waaye ne dina ñëw def. discours dégguma de kooku lii ne ko bu yàgg la mbëgg la jëttee moom.